am doon mëna gara waraji dina do ay sikal lañu sa ndaga mu jaar may metro ma wati ci jamu di ma asoro nga ci sebre asoro nga ci tande sigma do ko na parjo pa 66 12 mois ngoro par gagner kembere muy nga ci tande ñu 12 mois 66 par gagner kala jate aru sa sa ngir dakaru ngara dekere amar du ga dinne gali nan ci ngatalle atar baba ko dina pour mu dem ka dalle xat ci mu ko mo ak dalle nan ke bere gambar ke do gambar ke sunu am bu ma kam bu ga wonne ay bare ma ni pura kare ngara ron ma ni ha nyar ko ndi bu ne dem dakar ngare ba mo de ak fe ak ko ngi ne kala ke dalle xat sare ama ko